xam ngeen ni kat Alaaji Cheikh Diom Mbaye jàmm Bamba ngi dama leen ko waxee woon rek tournée bi ndeysaan waaw yàlla na jàmmam yàgg njaboot gi dañ koo namoon ndeysaan mi wax ak njaboot gi yàlla nañ dund te am téeméeri at xam nga lii Sëñ Tuubaa rek ko man fan yëpp ne ci àll bi njaboot gi sax daanaka duñ la gis lu bari waaye loolu sëñ bi jar na ko ndeysaan yàlla na sa jàmm yàgg Mbaye tey nag xam ngeen ni tey le 24 décembre ñi ngi jëm Idda Mouride incha allah rabbi oto baa ngi gaa yaa ngi yàlla defal jàmm ñu àggale ko suñu sago barki xasida yi suba nag Touba la ndindi bu nukkal sëñ Abdou Karim rek incha allahu rabbi yàlla na ko yàlla def tawfeex defal ñu ko xéwal ci barki xasida yi gaa yaa ngi amiin waay amiin ay bas waaw Balla ay bas tournée baa ngi ni tournée bi waaw góor waay Balla yàlla na seen jàmm yàgg yow loo sinab moo gën loo sinabul waaw sinab Alaaji Cheikh Diom Mbaye man Balla Diom maa ko yor kon gars yi tournée bi incha allah rabbi yoonu jàmm ji seddu guy rek gaañaa ngi murid Sëñ Tuubaa yaa ngi nii ak ñoo bëgg Sëñ Tuubaa te baax suñ soxor baa ngi nii Alaaji Cheikh Mbaye walaay ndeysaan